asalaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo mbarikal mbaa yow ngeen ci jàmm président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ci conseil des ministres xool na gouvernement bi ne leen farlu leen nag ci ñu moom suñu bopp ci wàllu koom ak ci wàllu dund ndax njëkk yi di yokk moom mënu koo nangu ndax état bi joxe nañ lu war a tolloog 140 milliards ngir wàllu góorgóor lii ci njëkk yi nga xam ne dañ koy soxla mooy denrée de première nécessité yi terewul ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi jéem a yokk ngir yokk seeni bénéfice loola état bi du ci baale du ci jéggale porte-parole du gouvernement bay indi xibaar yooyu ilimaanu jëwriñ du Sénégal Ousmane Sonko dañoo yokk dooleem kon fi mu nekk nii fépp fuy génneeti xaalis ci gafak ak réew mi mu jëm ci projet mbaa financement ak lu mu mënti doon moom dina ci am waaw ak ub déetam Barthélémy Dias ak Khalifa Sall seen kuréel ga dañoo mer ba futt jëmale ko ci justice bu Sénégal ndax nee nañu yoon nday ji seex la war a doon waaye tëddewul njaaxaanaay fi seen boor ndax seen permanence bi biñ ko lakkee ba léegi yoon defagul liggéeyam waaye it seen garde corps yi ñu atte niñ leen atte dafa mel ne politique a ko lal borom jakarta yi dañoo mer ba futtu de